mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziare di leen dokkee te leen ñaanal jàmm ñu ngi ko baaxoo xamee suñu chaîne bi nga xam ne mooy Fiyat TV nga xam ni dañ ciy def ay yu am solo yoo xam ne day jàll ci biir YouTube bi ngeen ko baaxoo xamee rek kon nag bu ko defee tey ñu ñëwoon fii ci bi Sox Xasida bi nga xam ni Daaru Nuur Daarayni Touba Jannatul Salaam ñoo ko taxawal te yitte ji du lenn lu liggéey sëriñ bi ci xasida yi rek ngeen ko gisee noonu ci image yi nga xam ni fii mooy waa culture ñu ñëwoon nag ngir bëggoon a xam ñoom noonu waajalee bis bi kon sëriñ bi dañoo bëggoon a xam bis bi maanaam ñu ngeen ko waajalee ci ay xeeti wàccaay lu jëm ci wàllum culture nga xam ni mooy xasida ak waxtaan ndax bis bi am na waxtaan wala amul waxtaan ak nu ngeen waajalee xasida yi daal ak maanaam bëggoon a xam maanaam lim xasida yi maanaam ci tënk daal ñaata ngeen jàpp ne jàngan ko fi ci ay xasida kon gannaaw ba nga ñëw mbokk yi ba noppi rek nga leeral ñu bisimilah. bisimilah barke borom Tuuba si njaboo ñi ngi lay sant di la nuyu di santaat suñ Tuuba di nuyu mbokk yëpp waaw xam naa ñëwaat ci laaj boobu rek xam naa bis bi moom niñ ko wootee du lenn du sant Serigne Touba sant Serigne Touba képp moo tax ñu woote bis bi ak waxtaan ak Serigne Touba jàng neen fi ay xasida woo neen fi it ay kuréel ñu def fi ay kuréel yu am solo durus neen fi ay xasida yu bari it te sant ko amal neen fi it waxtaan wu am solo wu am solo laay waxati sax xasida yi nag jàng neen ko jàng neen it alxuraan bu dee alxuraan yi jàng na lu toll ci juróom-ñaari kaamil di 7 kaamil Nooru Daarayni jàng neen ci 18 Jaalibatul Maraaxib jàng nañ ci 313 Sindiini jàng nañ ci 111 Astaxfirullah bihi jàng nañ ci 313 Jaawartullah jàng nañ ci 111 Tuhfatu Mutadarrihin jàng nañ ci 65 Wakaana Xaqan jàng nañ ci 139 Allahu min kulli karimin akramu jàng nañ ci 313 Taysirul Asir jàng nañ ci 28 Al Yumnu wal Yusru jàng nañ ci 313 ik fi nii jàng nañ ci juróom-ñett 8 xam naa noonu lañ ko doxalee ba luñ fi amaat incha allahu rabbi di sant suñu Tuubaa di delloo kàddu gi Serigne Abou. ok jërëjëf suñu Mourtala noo ngi lay santal baax ci leeral yi nekk nga xam ne noo ko dégg rek mu leerale ko noonu nga xam ne jàng na fi boo xoolee li ma wax ne jàng ko ci ay xasida ëpp na junni xasida te xasida moom barab buñ ko jàngi yëngut ak buñ ko jàngiwul nga xam ni kawe gum kawe ak màgg gum màgg ak rëy gum rëy kon daal nga xam ni lii mooy liggéey bi Sëriñ Muntaxa wootee te lii la bëgg ñu sax ci xasida yi di ko defee suñ kenn kattan rek nga xam ni yitte bi mooy lépp rek mu yu sax ci xasida yi ndax buñ saxee rek danañ jëriñu teg àddina kon noo ngi leen di. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen nuyu yéen waa daara bi yëpp di nuyu ñi fi teew ñëpp. di wax ne bis bi moom alhamdulilah liñ si bëggoon yëpp am nañ ko di wax ne tamit culture bi moom macha allah waajal nañ ko bu baax a baax a baax parce que joxe nañ ay lim soxna yi tamit ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla durus nañ xasida yi ñi yor kurus yi tamit macha allah ñi ngi def ay astafurlah xasida yi ay jàmbaar lañ daal moom wax dëgg yàlla waa biñ jàppee bis nag lañ ko commencé woon di dugal ay lim ci groupe bi ñu ngi ciy jël nag bu baax a baax a baax di ci durus bu baax. suñu Abo Sall moo dugaloon ay lim léegi ñun tamit jigéen ñi tamit ñu ci doon jël waaye teewu tamit ñun tamit dañoo jëndoon suñu feuille def ci ay lim waaw tey bu fekkee ne Roqaya mi dafa ñëw daayira jàng lu mel ne jaalibatu lim bu mu si jàng rek après dañu koy wax ñun su boobaa ñu bind ko su fekkee ne busa mi tamit dafa ñëw jàng kii jawatu lim bu mu si jàng tamit bu ñu ko waxee ñu bind ko di ko waajalee bis bi noonu lañ ko doon waajee. waa si daayira bi rek la yemoon waaw. waaw ñëw nañ joxe nañ téere wax dëgg yàlla 19 ba tey ñoom ñi ngi jàng waaw jàng nañ ba bëgg a dee wax dëgg yàlla jox nañ leen ñoom ñëpp a jàng ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla waaw jàng nañ normal lim yëpp a ngi nii waaw ah
lim bi ndax man ngeen koo xam waaw lu mel ne jawatu am nañ ci 117 wakaana xaqan 3 lañ si am mawaahibu naafi am nañ si 18 sindiid am nañ si 17 astafurlah am nañ si 8505 subhanallah am nañ si 200 waaw rabbi maa yasrahu am nañ si 10 waaw waaw yaakaar naa yooyu la ak tufatu am nañ si 6 am na si ñoo xam ne tamit nag jotuñ ñoo wax ñoom liñ jàngagul mais pareeguñu loolu moo tax laajaguñu leen. ñoom jafe-jafe amul ci sax ndax ay jàmbaar lañ boo leen joxee téere tamit dañ koy jàng du si ñàkk nag ñu mel ne man mais ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. merci beaucoup. waaw Nour daara ne dafa nekk daara boo xam man mii yàgguma fi waaye gis seen taxawaay ni mu doxee moo tax ma dugg te bu ma fi duggee ba tey tamit réccuuma ko xam naa ne doo fi dugg mukk ñu lay dégg si yenn yi ñàkk fayda yi déedéet ndax wax dëgg yàlla xam-xam rek nga fiy jëlee li jëwriñ naan boo fi ñëwee ay weer te gisoo sa bopp ak soppeeku war ngaa xoolaat sa bopp war ngaa génn daara boo amee fayda waaye wax na dëgg ndax daara bi boo ci duggee di nga xam ne am nga changement bu baax a baax a baax daara bu baax la wax dëgg yàlla wute naa yeneen daara yi wax dëgg yàlla. waaw daara bi defar moo ko tax a jóg benn ñaax fayda amu si waaw ñu ngi gërëm tamit jëwriñ bu baax a baax ndax taxawaayam tamit rafet na gis nañ lépp ay Baye Ndiaye Baye Talla Niang ay ñoom Cheikh Ngom ñoom ñëpp waaw seen taxawaay rafet na wax dëgg yàlla. waaw sant naa leen wax dëgg yàlla ndax moom tamit si timis ba tey ñoom tamit ñoo ngi fi di joxe téere yi di joxe ay lim ñoom tamit ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla am di ko durus ñoom tamit boobu ba tey ñu ngi durus nanguwuñ koo teg wax dëgg yàlla am maa ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm waa Nourou Daara bi yëpp ak ahlu café ñëpp maa ngi leen di gërëm ñun ñëpp sonn nañ wax dëgg yàlla waa kenn merci